ki nga xamante ne mooy Alioune Badara Balde mi nga xamante ni xam ngeen ne dafa signé woon ci club bi nga xamante ni moom la ñuy wax Feyenoord nekk foofu la ci Hollande moom nag commencé na entraîner ak clubam boobule di Feyenoord moom ngeen di gis noonu ci image yi déjà commencé na tàggatu ak club boobu nga xamante ni depuis ñu signé ko ba fi ñuy waxee gisuñu ko woon waaye nag tàmbali na di tàggatu ak club boobu nga xamante ne mooy Feyenoord gannaaw bi nga xamee ne ñu ngi jàpp ne fii léegi fan yu néew dinañu gis ki nga xamante ne mooy Alioune Badara Balde mu daal jouer matcham bu njëkk foofu la ci Eredivisie bu Hollande. dañuy wax ci li nga xamante ne mooy final yi nga xamante ne war na xew foofu la ci Espagne Athletic Bilbao bu ngeen fàttalikoo ni ki daaw moo qualifié woon ci finalu Coupe du Roi bi muy Kings Cup ndax kat mu ngi ko waroon a finalu ak seen i dëkkandoo yi nga xamante ne ñoo Real Sociedad waaye ñu gis ne ba fii ñu waxee final boobu joué wuñ ko woon ndax kat ñoom dañu waxoon ne duñu joué final bi fekk ubbi wuñ stade yi ba seen supporters yi mën a dugg waaye gis nañu ne dem na at mbir mi jeexul li nga xamante ne mooy corona bi amuñu pexe dinañu joué final boobu la ci mois d' avril bi kon ci li nga xamante ne mooy weer bii ñu dëgmal di mois d' avril bi Athletic Bilbao dina joué ñaari final ndax dafa qualifié ni ki démb ci beneen Coupe du Roi bi nga xamante ne ñu ngi ko doon joué ni ki ren ji kon dinañu final ñaari Coupe du Roi ci benn weer bi nga xamante ne moom la ñu dëgmal muy mois d' avril dinañ jouer contre Real Sociedad boobu la 3 lay nekk waaye nag ñu jouer contre Barcelone bi nga xamante ne mi ngi war a nekk le 17 avril. dañu koy jeexale ak choc yi nga xamante ne mooy match yu rëy yi nga xamante ne war na am ci weekend bi rawatina sax ci dimanche ji Atlético de Madrid dina jouer contre Real Madrid ci dimanche ji ba tey Manchester City dina jouer contre Manchester United ci dimanche ji ba tey Bayern Munich dina jouer contre Borussia Dortmund ci dimanche ji ba tey Chelsea Football Club dina jouer contre Everton ci dimanche ji ba tey Juventus contre Lazio ci dimanche ji ba tey Inter de Milan war a jouer contre Atalanta kon nekk na dimanche bi nga xamante ne dimanche choc la ñu leen di wax ne rek mën ngeen ko suivre te ñu leen di dalal ci li nga xamante ne moo xew ci suñu réew mi ci jamono yi di ñaan yàlla Sénégal jàmm dellu si fii ci nu mu gën a gaawee.